bi nga màggee baax barke alxuraanu karim Modou Mbaye dama ne ko bi nga màggee baax fexe nga ba askan wi nga bokk bu ni ci kenn gënul mu doy bu ko ci kenn gënul mu doy jigéen nga waaye am nga jom jigéen nga waaye fu góor di teg tànkam tabarkàlla macha allah di fa signature signé nga fa nga boole ko personnalité xam sa bopp laaw la ca te yow kat li mu fekk si yow kat daa bari Ismaïla yal na yàlla guddal sa bala ngaa xam la sa ndey liggéeyal waaw mbete mu woon la ginnaaw dëgg la yaayam daa feebar waaw médecin ba ne ko dootul jóg waaw mun ko sama yoon nekku sama mag waaw dem tiri chambre à coucher de 3 millions moo del ndayam moo docteur ba ni ko kaay dëkk ci biir kër gi jaga na maa nga rembe li nga noo mel ku mu jaaxal dafa fekkewul ñun nag dañu am lu fekkee rek barki Seydina Muhammad looloo waral nag lii yaay woonu dañoo am lu fekkee sa ndeyeen woowoo gërëm naa ko waaw sa baay bu baax ba ñaanal la waaw kay nii ngay mel à vie nii à vie doo changé doo soppeeku barki alquranu karim sona bali mu taxaay sa yaay barki Dembo Ndiaye bale sa buri barki Dembo Ndiaye damaa toog waaw am ku ni ma waaw biisu ngóone waaw lan moo waral lu mu sol du ko solaat ma ne ko tabarkàlla macha allah kenn ku ne sa xolay sa mbedd boo xëyee ca ngay jaar moom xolam ci lay jaar heure bu xëyee dama ne ko boo teew boo xëy saa boo xëy sa xol bu rafet ci ngay jaar wëlbatiku nag laaw la cat kuy sa ndey soxna Bali Muntaxa soxna Bali Cheikh Soye jàmbaari Cheikh Mouhamadoul Muntaxa borom fondation bu mag bi nii ngay mel à vie laaw la cat à vie laaw la cat takat kaay waaw kay waaw dëgg nga ne lan waaw kay loolu leer na loolu leer na loolu doy na sëkk loolu moom jaga na loolu doy